daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 dañ leen di jox li nga xamante ne mooy taxawaayu championnat yi gën a mag foofu la ca tugal ñu koy tuddee top 5 league si muy juróomi championnat yi gën a mag gannaaw bi nga xamee ne li ëpp ci championnat yi léegi juróomi bëccëg képp moo ci des dañ leen jox li nga xamante ne mooy taxawaayu championnat yi classement buteurs yi ak classement li nga xamante ne mooy meilleur passeur décisif yi ci Angleterre gannaaw bi ñu joué 33e journée bi ñu xoolee Manchester City mooy continuer nekk ci bopp classement bi ak 77 points jiitoo Manchester United mi nekk ci 2e place bi 10 points Leicester City moo nekk ci 3e place bi am 62 points Chelsea Football Club gannaaw bi mu dóoree West Ham United jamono moo nekk ci 4e bi bu fi championnat bi amoon dinañ mën a joué ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. West Ham United ñoom ñoo nekk ci 5e place bi qualifié ngir Europa League Liverpool moo nekk ci 6e place bi bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement buteurs yi foofu la ca English Premier League bi. Harry Kane moo nekk ci bopp classement buteur bi jamono yi moo jiitu am 21 bi Mohamed Salah moo nekk ci 2e bi am 20 bi Bruno Fernandes nekk 3e ak 16 bi ba tey bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy classement meilleur passeur décisif foofu la ci English Premier League bi Harry Kane moo nekk ci bopp classement bi ba tey kon bu fi championnat bi amoon Harry Kane mooy nekk meilleur joueur ndax mooy ëppale ay bii ëppale ay passe bu ñu xoolee passeur décisif Harry Kane moo nekk ci bopp classement bi ak am na lu toll ci 13 passes décisif Bruno Fernandes nekk ci 2e bi am lu toll ci 11 passes décisif Kevin De Bruyne moo nekk ci 3e bi am lu toll ci 11 passes décisif bu ñu jógee Angleterre Espagne la ñuy dem bu ñu xoolee classement bi nag foofu moo gën a tight ndax gannaaw bi ñuy joué ñoom itam 33e journée bi juróomi journée moo ci des mooy juróomi bëccëg Atlético de Madrid ba tey moo nekk ci bopp classement ak 73 points Real Madrid nekk ci 2e place bi ak 71 points Barcelone nekk ci 3e place bi ak 71 points waaye nag Barça dese benn match bi nga xamante ne war na ko joué ci semaine bi te bu dee gagné na ko mën na nekk ci bopp classement bi waaye daal en attendant ñuy àgg ci loolu Barça mu ngi ci 3e ak 71 points tolloo ak Real Madrid Séville moo nekk ci 4e place bi am 70 points Real Sociedad moom moo qualifié ngir Europa League ak ñii di Real Betis nekk ci 5e ak 6e place bi bu ñu xoolee classement buteur bi foofu la ca Espagne Lionel Messi moo nekk ci bopp classement buteur bi nekk am lu toll ci 25 bi Karim Benzema nekk 2e ak 21 bi waaye nag ki nga xamante ne mooy Gérard Moreno nekk ci 3e bi ak 20 bi Luis Suarez moom mu ngi ci 4e bi ne am lu toll ci 19 bi bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy classement passeur décisif yi foofu la ci Espagne ki nga xamante ne mooy Iago Aspas bu Celta Vigo moo nekk ci bopp classement passeur bi am lu toll ci 10 passes waaye nag Marcos Llorente bu Atlético de Madrid am lu toll ci 10 passes moom itam waaye nag Denis Suarez ancien joueur bu Barcelone nekk ci Celta Vigo am lu toll ci 9 passes décisif bu ñu xoolee nag fi nga xamante ne mooy ca France jamono yi ñoom itam gannaaw bi ñu joué lu toll ci 34e journée Lille gannaaw bi mu dóoree Lyon moom moo nekk ci bopp classement bi jamono am lu toll ci 73 points foofu itam dang loolu ndax benn point lañ jiitu wante Paris Saint-Germain nekk ci 2e place bi am lu toll ci 72 points benn poñ dox digganteem ak Lille Monaco am lu toll ci 71 points benn poñ dox digganteem ak Paris Saint-Germain waaye nag Olympique Lyonnais jamono yi moo nekk ci 4e place bi am lu toll ci 67 points bu ñu xoolee classement buteur bi ba tey foofu la ca France Kylian Mbaye moo nekk ci bopp classement buteur bi am na lu toll ci 25 bi Memphis Depay bu Olympique Lyonnais nekk ci 2e bi am lu toll ci 18 bi waaye nag Wissam Ben Yedder bu Monaco am lu toll ci 18 bi classement passeur décisif yi foofu la ca France ba tey ki nga xamante mooy Andy Delors moo nekk ci bopp classement bi am 9 passes décisif Angel Di Maria moo nekk ci 2e bi am lu toll ci 9 passes décisif waaye ki nga xamante ne mooy Dimitri Payet moom itam am lu toll ci 9 passes décisif kon ñoom dañoo tolloo foofu la ca France bu ñu xoolee nag ca Italie jamono Inter de Milan moom nag muy gën di wéy di sànni karawaas daanaka gagné li nga xamante ne mooy championnat bi ay poñ moo ci des ndax am na lu toll ci 11 points jiitoo ko ki nga xamante ne moo nekk ci 2e place bi Inter de Milan am na lu toll ci 79 points gannaaw ba ñu joué 33e journée bi Atalanta moo nekk ci 2e place bi ak 68 points comme ni ma leen ko waxee 11 points dox digganteem ak Inter de Milan Napoli tey jii gannaaw bi mu dóoree Torino moo nekk ci 3e bi am lu toll ci 66 points tolloo ak Juventus mi nekk ci 4e bi am lu toll moom itam 66 points kon Napoli taxaw na ci kanamu Juventus jamono yi AC Milan nag jamono yi moom mu ngi toll ci 66 points moom itam tolloo képp ak Napoli ak Juventus waaye nag goal différence moo dox seen diggante AC Milan mu ngi ci 5e place bi classement buteur bi foofu la ca Italie Cristiano Ronaldo mooy jiitu ak 25 bi Romelu Lukaku moo ci topp ak 21 bi Luis Fernando Muriel bu Atalanta am lu toll ci 19 bi moo nekk ci 3e bi ci classement buteur bi bu ñu xoolee nag meilleur passeur décisif foofu la ci Italie Juan Cuadrado ancien joueur bu Chelsea nekk ca Juventus moo nekk ci bopp classement bi ak 10 passes décisif Alvaro Morata am lu toll ci 9 passes décisif Romelu Lukaku am lu toll ci 9 passes décisif ci Allemagne dañu koy jeexale bu ñu xoolee foofu nag gannaaw bi ñu joué 31e journée foofu itam ñii di Bayern Munich ñoo nekk ci bopp classement bi ak 71 points ñi nga xamante ni ñooy Red Bull Leipzig ñoo nekk ci 2e place bi am 64 points ñi nga xamante ni ñoo di Wolfsburg moo nekk ci 3e bi ak 57 points Eintracht Francfort
jamono ñoo nekk ci 4e place bi ak 56 points. Borussia Dortmund moom jamono yi mu ngi ci 5e place bi bu fi championnat bi emoon Europa League la jëm waaye jamono yi mu ngi góorgóorlu moom itam ndax mu ngi ci 5e place bi. kon Bayern Munich mi nekk ci bopp classement bi moom jiitoo na ñi nga xamante ñoo di Red Bull Leipzig 7 points moo dox diggante premier bi ak 2e place bi foofu la ci Allemagne. classement bi tax bi bu ñu xoolee Robert Lewandowski moo nekk ci bopp classement bi am lu toll ci 36 buts. ki nga xamante ne mooy André Silva nekk foofu la ci Eintracht Francfort am lu toll ci 25 bi nekk ci 2e bi tolloo ak Erling Haaland ba Dortmund moom itam am lu toll ci 25 bi. classement passeur décisif ki nga xamante ne mooy Thomas Müller moo nekk ci bopp classement bi am lu toll ci 17 passes décisif. ki nga xamante ne mooy Filip Kostic moo nekk ci 2e place bi am lu toll ci 12 passes décisif.